morgue yi day mi ngi mel ni tulleeg male tribune yéene kaa ne dama ne la buuxante yaa nga mel ni tulleeg male ci morgue yi lée ci benn semaine waaw lu tolloo juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la téeméeri nit yu manqué benn ci benn semaine laa la wax allahu akbar ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy gérer morgue yooyu wax nañu de parce que Pape Seck nee na levée du corps yi day ni ñuy defaree néeweeg waataay géeg yooyu waaw ni mu yëngoo ci morgue yi léegi ëpp na Ahmed Ba waaw nee na boo leen bëggee dégg dëkk fi mu nekk nii mbir mi kon dafa débordé morgue yi débordé nañu Moustapha Cissé nee na morgue yi dee li fi nekk ci ay doomu aadama bëri na lool critique yéene kaa ne delta ba day waaw ma nga continuer di ray ba léegi laa la wax allahu akbar enquête yéene kaa ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi jàkkaarloog doomu jàngoro ji lee mel ni suuf su yëngu laa la wax tsunami xam nga tsunami Diouf Sarr delta baa ngi mel ni suuf su yëngu ci moom laa la wax dama ne la gis nga ministre santé gi lee waaw ña ngi koy attaqué fu ne te nag scandale di tojaange yoo xam ni moom la ñu nimmi ko nag ci yorinu Covid gi lee mën naa indil ay gàllankoor politique Abdoulaye Diouf Sarr di waaw Le Soleil yéene kaa ne dëgg la dama ne la ministre santé day waaw daal dinañuy weddi xibaar boobee ba nuppi nag daal di porter plainte fu mu yem neex parce que Amadou Diouf mi nga xam ne mooy directeur des infrastructures des équipements et de la maintenance nee na loolu mënul ne c'est impossible matériel ba teeree ji kon ca privé ba loolee mënul ne te ki yëkkati tuuma yooyee di docteur Babacar Niang ne indi nag ay preuve vox populi ne plainte Abdoulaye Diouf Sarr boobee ci kaw docteur Niang bu suma waaw procureur ba dee daal dinañ koy bind avenir Sénégal bi ñu bëgg la ñuy sakku nag fi mu nekk ni lee mooy enquête ngir wër ndombo ak yëkkati ay daan lal ko ci ndoddug Samba Surabali yooyee ak complice ak ñi nga xam ne kon nañoo jënd alalu sàcc di receleur ya waaw waa avenir yamuñ ca dee ña ngay woo ministre de la santé nag di Abdoulaye Diouf Sarr mu daal di génne expliquer Sénégalais publiquement ñëpp daal di koy gis réew mi quotidien ne en tout cas procureur ba dee daal di dañ koy bind le quotidien ne ka ne nguur gi dee fi mu nekk ni le waaw képp ko fi togg gaz wala ngay yëngu ci wàllum gaz producteur oxygène yëpp nguur gi daal dina leen a réquisitionné ñëw critique ne ka ne xam nga coow li lan la cas grave yi ci boppam léegi ñoo bëri waaye defantegee cas grave yooyee mën nañ cee am yaakaar léegi de waaw parce que ministère santé action sociale day ñiy yëngu ci wàllum gaz ci réew mi jël nañ leen ngir jël tam ay matukaay ci cas garaaw ak déegu bëri gi nga xam ne kon moom la ñu nimiku ni lée yéene kaa gi ne lu ci tolloo fukki doomu aadama ak juróom-ñett dee ñoo dee démb allahu akbar la ilaha illallah ay man delta bi lee ma nga continuer ray rek direct news de demal hôpitalu xale yële ca Diamniadio waaw dama ne la oxygène amu fa tax ne ba xale yaa ngay dee ku dee jox sa morom mu dee la ilaha illallah yéene kaa gi ne laboratoire Pfizer Moderna ñoom de yokk nañu njëg la de njëgu pikir yi ñaxo yi waaw 24 heures yéene kaa ne musiba bi nga xam ne nag moo am ci oxygène di ngelaw li ñuy nooyi nii lée pikir yi lal yi nga xam ne kon ci biir hôpital yi ko feebar fa lañ lay tëral lii lépp ngir xeex ak wàllum corona gi lée doy na waar en tout cas ñaan ñi daal ak critique yi bari na lool adduna bi yëpp li ñuy laajte daal léegi mooy mais Sénégal moom nan la ñu xullee rek ba jàngoro ji war nu ndomba ni lée te suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi lée yoroon nañu xibaar yëpp ngir mën a waajal musiba mbaa bakumba bii di ñëw suñ kaw suñu universitaires yi lan mooy seenu njariñ dama ne la gis nga Macky Sall gouvernement ngam bi lée ak ñi mu àndal ci wàllum politique waaw war nañoo delloo si waat seen xel génn ci wàllum tappale gi nga xam ne kon moom la ñu nekk adduna bee toll foo xam ni xaatandoo doodondoo direct news de yori nu corona ga day ak waa APR dal giñ dal ci kaw Ousmane Sonko waaw cadre di kàngam yi nga xam ne ñoo ne ca biir parti Ousmane Sonko boobee di Pastef daal dinañuy yekk Abdoulaye Diouf Sarr lu mel ni xeme parce que cadre patriotique yi day nee nañ gis ngeen Abdoulaye Diouf Sarr seetal na boppam day ba nuppi na jéem a seetal la ñu njiitu réew mi tegal bëgg a génnee seen bopp ci troisième vague musiba mbaa ba kumba bi lée ñoo ko fi indi de ba mbas mi amee ba léegi ay nit ñoo xam ni seen poste ak seenu biir moo leen intéressé nekk ci cadre APR yooyee defuñu fi dara ngir jëlee fi mbas mi daa la wax mësuñoo wax dëgg ca kaw li ñuy ngurguree ci suuf te adduna bi yëpp di ko wax yorin ko bon gi nga xam ne nag maanaam moom la Macky Sall ak waa këram yoree ni lée mbas mi lu tax duñ ko wax ci kaw lu dul nekkeewuñ fi dara lu dul li ñu tàmmal nit ñi rek to jàngee mbong lu Ousmane Sonko wax ñu jéem a sos waaye nag ñoom cadre APR yooyee nañ dalal seen xel parce que pataaral gi nga xam ne ak yëfu naa fekk wàllum taf yëngal mbirum amateur bi nga xam ne moom la gouvernement Macky Sall bi lay continuer di def ni lée ci yorinu Covid bi du fi jàlle de te duñ ko pataaralee de noppee ko loolu moom bu yeboo moom buñ tëddee nañ nelaw loolu du fi am xam nga mbon te lii dafa ruslu sax maanaam def lu ne wéng daal di lajj moom Abdoulaye Diouf Sarr gàngooram googee bëgg nit ñi noppee ko du fi amee te jamono joo xam ne corona gaa ngay rey taw bi tamit day rey na ñaari doomu aadama inna lillahi wa inna ilayhi rajiun termine yéene kaane dëgg la maatam ñaari doomu aadama dee nañ ca taw ba Ouest Foire ma nga ca biir ndox ma laa la wax yéene kaay dee média gi ne Macky Sall dee boo bëggee dégg dëgg waaw dañ koo wër ndomb de Macky Sall fi mu nekk nii sonn na de corona gi lée ak corona business bi ak inondation yi moo wër Macky de Macky nag la mu war a lijjanti mooy corona business bi am ci biir
mbas mi na ci wax. Dakar Times de 190 milliards benn jege ñaale Macky Sall ak Marème Faye Sall way Samba gañe woon na fi 42 milliards ngir ay poto lampe béton. Directeur général PUDC day Cheikh Diop daal lanki de du tontu kon suñuy SMS ñun waa Dakar Times. 24 heures yéene kaa ne waa ànd gësëm day da nga fas yéene guerre de dem grève. L'Observateur ne Macky Sall nag boo bëggee dégg dëgg ab général la day waaye amul kenn ko défendre ndeysaan. waaye APR nag loolu seen cosaan la de ay égoïste lañu. égoïsme bii daa dem ba seen biir rek jënd fa kër. allié yi moom waxaale ma seeni mbir moom ñooñu moom mosuñoo défendre Macky Sall laa la wax. Abdou Karim Fofana waaw nee na gis nga wàllum opportunisme politique googee du jom de du rasu du jikko ju baax de. Professeur Moussa Diaw day nee na xaatandoo doorandoo gi day moo fi jëlee lii ne fi. Cheikh Yérim Seck waaw nee na gis nga waa APR reyante seen biir googee lañ gën a dal di défendre Macky Sall laa la wax dëgg la. évidence Sénégal ne moo taxee élection locale yi ca Koungheul day waaw waa këram tànn nañu soos sa Diop Jonn. Libération yéene kaa ne Hamidou Sidibé mi le dañuy laam-laamee ne moo rey Lobe Ndiaye waaw ndekete tuddaatoon nañ ko ci beneenu mbir mooy mbirum Abou Kama ca yàlla. dem naa ca football ba stade yéene kaa ne Samba Sarr mi faatu nag ci coowal Augustin Senghor gi la ak fédération sénégalaise bu football daal dinañ ko jébbal boromam ni ki démb ca sëju Pikine delloo ko njukkal waa Pikine defal nañ ko hommage bu rëy Madi Touré candidat waaw nee na mbir mi bu jaaree yoon am transparence damay gagné football bi Macky Sall moo ci war a wax Macky Sall de ak lu mu wax ci football bi te waxul Augustin demal waxu fi dara te bu mu fàttee wax ci pétrole bi tam parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy def boo paree ma ne la alaaji tëjal. jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara fii la ñu ndar képp xibaar digg bëccëg